Radio Futur Kerakunda International la moy lal ñal konton ñal tentu ñal jey ba ke kafale alwulara ala emission mi ka fay 100% foot bi mbol commencé la mi mu ne invité ti wala mo Papiss Dahaba professeur al matati mi yalon ko aka opeso le karandi jannaba semoto no wala emission ñi soto bi kana ka kacha balanjue le fanala ku jamal bi inshallah abol fatam fansan la ñi émission do kal konton kal tentu kal jey baake ka faale alla émission wala commencer salam alaykum monsieur dahaba ñi konton ñi tentu ñi jey baake ici présenté no radio future kirakunda international auditeur ni auditrice sole yalon jumaal mu Papiss Dahaba ti jani ñi continuer ka tiakon ok assalamu alaykum radio future kirakunda nabe konton bari ma ñom fama ñun ko to ñun lan do ko ñun dafra assalamu alaykum ok sidou sidi nal konton merci beaucoup pour l'invitation et radio futur kanakunda naje sporo bi olona mecheti sporo olona mecheti ona bi ade emission munta alinke premier fongo ti invitéti vraiment je suis très content de votre invitation alle invitation da tanya bakke parce ni ka krakunda mbijele bi mbijele sama fo dumina dunya banna ah da bien krakunda ko lati bien krakunda ndi particulièrement pakao da bien pakao ko lati merci beaucoup Papiss monsieur Dahaba et la présentation ni mi ya kenye la feñi ni kala minna ya la carrière sportive min kata carrière de joueur ya kontin diñ fo ñewoto jenn ña continuer wol dol fon kon mi yalon ko han sen wol ba football le fanal ok bon te bu na football ko ma so yami tale autant je de cadere la ci jirkunda en même temps ak rakunda wa ane je me rappelle très bien ane mona jan sama no je sais pas c'est sans samba avec le monsieur Dabo et ba kon dana de passage football j'ai monté ta en 2005 en senior. J'ai monté de 2005 là en senior. Nata kanya en 2018 parce que nata fa national 4 fois fa national en 2005 nata fa national rolale en 2007 nata fa national rolale en 2008 nata fa national rolale et en 2011 aussi nata fa national rolale avec Richatol avec la CJ Kunda parce que ça fait nous alhamdoulillah quoi isworo le fonko là parce que isworo est kujama dina ay contre gama dina et c'est ça fonction Sénégal quoi ani banta la fana réponse on est clair ta monsieur Dahaba la kunta baake la carrière wa rista baake 2005 2018 kayten di fana ko hani 2020 ñol et la saison ya saison ñu mal ke le min yalon ko kayten di ko tier un ancien joueur miyalon ko il a fait ses preuves et le rapport en football hansay lafta ko yow la coin de moul ma hansay muna muy la roloti football fanala surtout les jeunes de pakawu et la loña munati wolé biti lola ok or ko ta sidou merci beaucoup pour question do ko ta et mon ko ta sporto la karoti et bi ma alatantou la parce que sporto ay kujo madina ay kujo madina parce que bi pakawu ko no jam ndana jambaru ko representante
Ani Dakar secrétaire de fana et di ani il est entraîneur fond chaque jour presque na ka dal ka tiala sport la fana la afana bon afana la hi do tagne kaf ko ka ka fanya ko bi et sport la mo bolé ni ale ya ke chaque décembre ni sorta mola pakaw dan mbé kit la lé ah pour yé mo mo natigné mo natigné ani mo lulu mo mo nani et préparé ke de dindion makoy ani jambarun ko fana ha jambarun ko fana o fana ye nelson ay dia mom fo le bi jambarun ko fana dia mo lo fo parce que musat nano bi jambar alhamdoulillah et chaque jour ni le directeur fonko technico kadara dia mo la ah mon ko ta jean touban bi fon na bi non kachala et ka ko ngilin ka renseignement la en dindion albeñati koy alhamdullilah mba do man do mona ha nda jibe ko bi hani momo e juro soto mi alon ko aba e kera ko aba pakaw aba dula bi to tum pakaw kono bi nzafono bi o dinol ndere representant di au niveau de jambar la karola ani sagar kar dakar fon na karola bi indele balle ja ha c'est pour juste la bi indel momo soto ndo ma ñun bare ndo ñu ma ñun ndafta nga dualé fa ne soto parce bi bana wa fura tembo doto alhamdullilah rabbil alamin ha alhamdullilah rabbil alamin fulan do ni ko bita bala wala mi ko son nyajibe ndel bi dindule san so musto ndel mo sodono parce ané mo nani defon sélectionné nous an ki national en cadet bon to mando ba tan alama har jere ki mais bi ndel mal la fi ndel passé ta dame ndo manul mbar ndun di manul o le passé ji bi ndel dino ni sawo e comme ça va fa sayo manen pou jamba ci seigneur pou bouti ñun musa ci ñun dindul ba mu fana ba mul makoy la e tambiol la ha parce bi mo ka doale e ba dindu mu bobole bulu ay tambi ya di ka to moy dula jawndo Papiss la réponse ma sha Allah fa ta sans sola kuma ya tabake ka tandi ka fo jeto ko e mu jambal la representant la ti jamma fauna ani Dakar secret cœur sen tol la paka ko no ntol simu nake no men satina fo eto fananna dinul la ballon die si sone yebul ñani e be tombo na ñami ka fo ni mokar mbol sambala kata testo kany école de football to fo isitano je ñami formation kenoje sidu nela dia mom moy fanfan nela dia mom fanfan parce que bi tambaron kol bi intérêt représentant di jang pa ka jono to ni sacré cœur parce que jiko ki kom ko balti bi nyaay mo xala jan ni bagage on auto bi nyaay di yenta choisir kom pagaw amen ka fo ntele lon ko dolti bi ka fo ndam wad loud la ngo borjere ne konto na fo bi sa kenya di re ndaf to munna kera kunda ka bo kera kunda fo ka naki tonko ke ekodo futo kreye kera kunda nte dino ni sawo moti ha ke ekodo futo ka kreye kera kunda ina créé kala kunda en ce moment là ab facile la mol boulé des recruteurs ce bon depuis Dakar sina di nou djibé fa té odam mo fananté kou djama be ñatu peut-être fingen ko mo dur fana binalalé ha merci beaucoup monsieur Dahaba question fanan réponse la koute lay lafta école de football la créé la dulal to mi yalon ko dindun si formation keno jami comme mi yalon ko kira kunda ñon ou bien saté dol mi yalon ko be paka kono min saté na to mo di rossi sonia ne bul ñami donc e be conseil juma la dino la ñi paka wu kol la fonding kel min yalon ko ka dindun encadré ballon na ni dindew ni ñene min saté na fo e si wakil no ballon no ñami fo ya fa ñami si sadio mané ñul jamal soto musa sidi ñul papiss demba si sé ñul jaman na paka kono no ñami wolo mu tonalti sidi bi comme no bëna fo ene ñaan bi ñaay ba ba mo jama fa la kulol bi sporto ane kulol kita bi ni ko kari akul ba tale ale sporto mu ko jam fa parce que bi na dolti jalle ñaan ko yi football no kar ma sha Allah bi ele carrière mo dan jalle ñaan da sa dare bi nante ñom ma ko lo fanal la ka dindu mu ta ko surtout dindon ke mutako nté disponible momo yenkidi ha momo yenkidi laud la sporto la karo men dan ko nemale ha
bi kandum bi nga bal nga mama sporol la sporol ko mama wala bi kon ani 5 kilo ton kon sa te ton kon nano beto nana tan representer djere parce que nani na choisir konté bi laftakla isforo kunti laftakla isforo kunti yoti te ma fonk ko dira ta laftol la bi si bi dindun fakké encadrer ko parce que talon car machallah de l'impact au jonoto talon jamma bi janni talon jamma bi janni mais mba keno nyaade pour que makoy il faut que bi mo del sen bobu mul la ye makoy ne ko def pa yele nim pa ka ko no ina to won to mando bato ndino lefto hammo go mundi alasna mo dema ha monsieur Dahaba émission fele sen ba ala bandulalto e ba ko makan djuma la l'ancienne wala radio futur kira kunda international la moy lal mo mebe ye ani min yalon ko e biné la moy la du lal totari min ketan plateforme internet olti min keta youtube oti keta facebook e ba ko makan djuma l'ancienne wala ñin la moy lal mo mebe ye e ñu football lo ko wol fanna la paka kono assalamu alaykum sidi vraiment merci beaucoup na jespora ko be konto ga fale ko ala barka e na dernier mo munti comme na mun kacha e ni mo bi je fa ni mun kacha musa no bi da dino ni sawo ko pakao surtout akira kunda ni nyamba koy ni kira han kira kunda da mantem fa e kira kabini mon ko no mbaawu maram dan udukar funge e ko fu do dula rek ala mata e bamba parce bi moma la sa mo mbo sotola ha ala barka dimma don bari ni don koto don doko e mal kontona e memmi ko may be kontona ni fama nya ni bari ma nya ni mamma nya be tu gafa le ko ala barka fasira do merci beaucoup monsieur Dahaba contenté l'ancien wote la baki alhamdulillah radio futur kira kunda international le président na le chef de programme li fonan ci wote le contenté la baki la ñi réponse ken do min yalon ko ya ke ñe nañ question d'antan la alhamdulillah contenté l'ancien wote la et la disponibilité ñu fanan na ka foye ko ko abarka baake alma ñi mak fa la ko deke radio futur kira kunda international ja ba dira moy lal kal konton kal tendu kal jeyi ba ci ka fala le emission mi ka fa 100% football bo tol la moy la te mi mbot ka presenter ali wala mal ba di mental terre may ka fami sidi job ani mi mbota emission ñi na la invité wala mu Papiss Dahaba professeur opes olomati janaba semoto Papiss ñe konton ñana ñe tendu ñe jeyi auditeur ni auditrice mo mela be ñal be konton ñon na ñal tentu ñal jey ba ki yalla le man ñani mala ka fale ya ala barka ba ki alma ñi ma ka fula ko de ke radio futur kira kunda international ñi émission na min keta 100% foot ani numéro do la min ba kala ñi invité doti inshallah dans 2 semaines sur la radio futur kira kunda international ala barka alma kunu ko ne kayro.